jërëjëf président salaamaaleykum wa rahmatullah premier ministre maa ngi lay nuyu di nuyu sa membre gouvernement bi yëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp li sëñ Fall doon wax naan gàttu fan baaxul ndax doo fekk jàppoon naa ne nag lu may gudd fan doo fekk jotaay bu mel nii ndax sëñ Boy Jaxate mooy faral di wax ne am na ñoo xam ne su ma leen déggee ñu wax ay réer dina ma jàpp mais damay sant yàlla bu baax a baax a baax ndax honorable député Abbas ak Birame Souleye li ñu fekk fii bëri na trop kon li muy wane rek mooy Sénégal moom na ñaan yàlla jàmm sax fi rek te xam ne saan wuy dem di delsi déem doy na ci déem premier ministre ne ko honorable député Ismaïla Diallo wax léegi ku la yëpp rek dalaa fekk ngay nelaw li sëñ Boy Jaxate doon wax naan ku doon gaynde ak mëfër dàq ñay mu dem du soowoo ki bëy kon ñuy wax nañ leen comprendre rek te xam ne wax lañ dese li ñu dal ci yow moo leen dal ci ñëw rek mooy dañ laa fan rek te jotaay bi doon nañ ko reefee pour am ko yow kon jéggal leen ko te topp leen rek dama ngay félicité di félicité sa gouvernement ndax bi ngay ñëw ñun baykat yi jàppoon nañ ne xawma kañ waaye ren duñu amu jiwu comme ni ko Cheikh Tidiane Dièye waxee nawet bi du su nawet jàppoon nañ ne nawet bi du nekk su nawet ci wàllu jiwu kon boo fekkee boru 130 milliards nga ne di nga ko fay ci li leer mooy 90 milliards yi li ci des di nga ko audité bu leeree nga fay ko ba bépp baykat bu daan jot 5 kilos nga jot ci 50 kilos loolu mérito nañu félicité li ci ñaanal leen ci yàlla di félicité ministre agriculture ak ñor wàllu mbay mi ñun waa Touba nag yàgg naa taxaw fii di ko wax ci assemblée nationale bi ñaari secteur moo fa dox te benn bi ñetti weer la ñuy liggéey muy wàllu njaayum gerte mi ak jëndum gerte mi bi gerte bi waree fixe ngeen prix ci ngeen koy jënd muy 390 francs xamu 305 francs baykat yëpp rafetlu ko ndax loo leen fekkoon 280 yóbbu ko 305 loolu vraiment rafet na trop mais bu fekkente ni jaaykatu gerte bi dafa dem ba ci àll bi jënd gerte gi 305 francs yóbbu ko ba Touba jëliwaat ko Touba yóbbu ko ba ca Daggaam ñëw Sonacos ne 500 francs la koy jënde monsieur le ministre monsieur le premier ministre loolu problème la kon bëgg naa jaaykatu gerte yi nekk Touba ñu recevoir leen ñu waxat seen diggante ak Sonacos ñu xool na la ñu mën régler seen problème ndax 480 usines ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy transformer gerte te jamono ji lu mat 80 000 personnes yoo ci daan xëy te fi ñu toll yi amuñu xëy amuñu ngont kon loolu boo ci mënee jóg saafara seen i jafe-jafe yooyu dinañ ci kontaan loolu ñun waa Touba te 3 mois la ñuy liggéey te fi ñu toll nii jigéen ñu bëree bëri ñu daan nekk ci dàgg yi amuñu xëy amuñu ngont te loolu ñu ciy sant bu baax a baax monsieur le ministre agriculture muy Mabouba ak Alpha ndax recevoir nañ leen waxtaan nañu ñoom loolu taxoon sax manifestation yooyu ñëwoon dañ koy def ñu teg ko ci suuf kon loolu boo ci mënee jàppale dina am solo trop beneen bi it mooy ñëw ci insécurité bi nga xamante ni moo xew Touba loolu moom mënu ma ko 39 secondes ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko te jàpp naa ne 1980 boobu juddoo ko ndax man 89 laa judd suñu Abdoulaye bi mu gisee insécurité bi amoon Touba mu am lu mu fa bëggoon dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu bind aw kayit moom ay rakkam ñu signé ko kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba loolu moom la am moo ci am responsabilité pour saafara ko te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha doon waxee jamono yële teel rek gannaaw mooy civil mënut a yar moroomu civilam Touba la fa xew kenn mënu ko accepté te kenn mënu ko d'accord kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilité waa ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk bi. jërëjëf honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké